Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ousmane Dravé batay bu le réveil des consciences di dem di delu ci meunta ñak parce que nous sommes dans un combat bo xamné c'est pas facile, un combat bo xamné lama len wax rek day fonctionner sur le plan psychologique à 100%. Un combat bo xamné dañu dem ba dominer askan au Sénégal, nous avons une manipulation, manipulation. Mais deug bu joté dama dañ ko wara bokk appliquer ay talib lañ way bu nango doni dof fani la waxo na len ni len xalé bi talibé APR la amna ñuma ci tontu lañ wax dégg na ko ça m'intéresse même pas way liberté woor bu ndiful attention ay manipulation ci bopum dama né moy li nga xamné moy yëngël réew mi moy nga rew ngour so sante mbay ne yonu mouride ko yekati xolim ko nonu ak Macky Sall defena ni yonu APR ko yekati utiliser ay fan ak tapalé pour jaxé une société dama li crime la le procureur de la république war ma ci jang warna xolat mbir mi warna seggat mbir mi ndax la justice ci bopam ay nervi ci bu yo xamne dañu organiser wuñu ko upp dolem diko manipuler ñi c'est des bayou yo xamne touba yoni wu len kenn yoni wu len APR len jog amé ko ci señ bi bëgg ñu téy asan li bu ngeen xolé xamne ki Seigne Bass Abdou Khadir musuko gis sax wala mu siar wala mu jox ko lox ñoo ñi nek Touba TV la même chose ay nit lañ yo xamne cioy am Touba yépp boy xol seen loxo nga ci ay manipulation baaxul ñu état bi dekké nax ak ko di sey dekké di nax dafa doy te lepp amul lu ci deug lu ay fan ak tapale ak manipuler ay doomu adama dama ne bayi len ko waxtu asan rek ngeen ne da koy far de da koy jappale da koy supporter da koy waxal nangam Macky Sall ab satch la yeen ngi and ak mom famille yam gis ngeen ko alali Senegal yeb dañ ko satch mu ngi tin ngi tey te yeen seeni doom ñu ci kasso bi ndax portable bu ngeel doom xeli bu ubbi ko du yag mukk ban mom sun bop mare face sak bi def de la khalis mu se ko wonex mu diko may te alal ji am ngeen ci wal yene ko mom wax leen ci lolu waaw asan merna di saga ay sagam amul kenn ku ko sagalo kudul mom ci bopam xeyna mom dérapage psychologique di wax lamay wax génné len ci nenn ñi yi ngeen di def yépp defalul len ko Serigne Touba defalul len ko yoonu mourid Macky Sall ngeen koy defal nit ñi do fuñu archive yaa ngi fi dañ ci ci lañ dëkk di xool di gëstu waaji mbaay photo bi bu ci mburi tege sen beut war na no yewu xamne bu kenn naxat ci aduna Macky Sall ko yekati ñi ñewul ko asan Macky li yekati ay nervi lañ te do jogon pour ray nit lolou procureur war na ko xam lam ci la ci di ab liggey mu def ko rew nak noko mom toute forme de manipulation mu am xel def ay xel da du ko jëli
ndax wolof dafa ne aw fen day jëlu day jëlu dëgg gont dab ko aw fen day jëlu dëgg gont dab ko kon nañ xoolaat suñ bopp delluwaat ci alxuraan àndaat ak ñi nga xam ne kilifa yi di ni fi nekkoon moom la ñu sant muy ànd jaamu yàlla di yii ñuy def du diine du ak tarixa du ak jub ludul ak parparloo pour sa biir dara dem ci ndax réew mi jaaru yoon gor ñu bëri ñam dañoo xiif dañoo mujj soppi ko doon leneen loo xam ne koñ bu dëkk sax dañ leen di yéem jéppi leen xamal ne le procureur jógal nga seet xoolaat archives yi xoolaat xale yi ñëw kër asan ñeneen leen yónni te asan mi nga ba ko mu dem jot fee wax loo xam ne lu ëpp la ci sëñ bi bu ngeen ko waree jàpp ba muy saaga Macky Sall Ndey booba ngeen waroon a jóg ba mu lay saaga Ndey yow booba nga waroon a jóg bu muy saaga Ndey Youssou Ndour booba ngeen waroon a jóg waaye bu leen xaar ba mu posé une question ngeen bëgg cee profito naan daa saaga lag daa saaga murit yeeg la asan saagul murit yi asan murit saadeex la wax leen lu ngeen xam asan murit saadeex la wax leen lu ngeen xam dëgg nag bu ko taalibe génnee ci aw làmmiñam wax na lu ëpp ngeen di wax daa murtat rek amatuk taalibeeg daa ñàkki teggi nag wax yooyu ngeen di wax yépp dafa dëppowul ak li nga xam ne kilifa yi sant samp tarixa yi loolu leen yëkkati woon kan bokk jaamu yàlla ngir yàlla kan bokk jaamu yàlla ngir yàlla tey waxante dëgg ak parparloo mën naa yóbbu nit sawara ndax ci biir parparloo ci ngay sànkee doomu aadama joo xam jotu leen dara ci biir parparloo ci ngay sànkee julit boo xam jotu leen dara ngóor si mbaay lu mu jot ak asan bay mbubboo murit yi ba tax Sénégal gépp kenn ku ni tépp tilli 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 mi ngi noonu Macky Sall waa kër Macky lay jógal Macky ko yónni Macky lay xeexal Macky lay défendre yoonam nekkul ci suñu bas Abdou Khadi yoonam ñëwu ci bëgg koo gis sax Macky la bëgg a gis mu am def ci poos bi biir bi kenn wax dëgg tey tuub ndax am na bis boo xam ne yàlla da koy tëj bisu tuub yàlla da koy tëj ñetti peeli suuf fekk si la ci bammeel bu wëlbatikoo astaghfirullah al azim day paase kenn bokk jub te moyu àdduna kenn bokk jub moyu le matériel kenn bokk jub ànd jaamu yàlla ndax noonu nee na te yàlla dogal na ñun yëpp ay bokk lañ buñ toogee waxtaan ak bokk di daal di génne léegi wala kóllëru bu ëpp ñetti téeméeri at manipulation yi nag politiciens yi dugal ci tubaab bi lañ ko jàngee tubaab bi lañ ko jàngal tubaab bi noonu lay doxale gisoo le président français mi wër àdduna bi manipulé nit ñi ñuy manipulé xel yi léegi waaw amoon na fi ak Barthélemy amaate na fi te dana fi am te bu fi amaatee deret yu bari mën naa tuuru te ñu koy yëkkati baaxuñu ñun ñii ngeen di jéppi nag ci rajo société ñuy wax foog nuy wax ndax suñu responsable di wax ne foog kenn jël ko ci réew mi parce que Sénégal jaarut yoon foog di ko wax ku ci seen biir feesit yaa xam waaye foog nit ñi wax mbir mi loolu rek la may dellu di jéggalu nag te dellu encore di jéggalu ndax am na kàddu yi bu jubee Sénégal ñu ni kii daa réew kii daa xamadi kii amu ci bokk kii anamu kii nàngam dëgg daal la ñuy bañ a dégg te yàlla dégg li dëgg fu ñu ko fekk des ko war a wax pour jubbantiku jubbantu askan wi jubbanti njaboot gi defaraat xol yi loolu keppa tax ñu yëkkati suñ kàddu te du noppi tant que Sénégal yoo war a jaaru ca ay nit lañ bokk ci réew mi xamee suñu wàll jotuñu ci dañ koy laaj di ko wax ak di ko jàmbat
am bi mi loolu képp la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Man la Ousmane Dramé bu la réveil des consciences. Del di ñaan jàmm nag, di ñaan jàmm ci réew mi, parce que nag ñëpp bokk lañ, jàmm rek xaj ci réew mi. Ñu bëri ñii dinañ jéem a defar. Ñeneen ngi ci ñoo xam ne seen biir lañ topp, ñeneen ngi ci ñoo xam ne xamuñu ne sax Sénégal am na. Dañuy wax lu dem rek ba bu yàlla moom.